jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi. Cheikh yëg nga ni Cheikh Omar nii ñu toogee la daan toogee ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. du benn yoon de 14 fois par jour la Cheikh Omar di toog ak yonent bi 14 fois par jour loolu Cheikh Omar def na ko pendant 14 ans. ala kabidi man habba wa man kariha min al aqwam man Seydina Muhammad maa la cheikhal man cheikh la cheikh Saad Bou yow yaay sëriñu addina yaay sëriñu ku weex ak ku ñuul sëriñu ku rëy ak ku tuuti yow cheikh na cheikh Saad Bou man Seydina Muhammad maa la tegal meeteel aj'alaha ala ra'sika bayna al anami ala kabidi man ahabba wa man kariha min al aqwam 11 ans yonent bi cheikhal ko mu am 22 ans woote moom cheikh na cheikh Saad Bou 24 ans mu dugg Sénégal boo xamante ni ba mu fi dugg sëriñ amu fi. dafa gis leeru cheikh na cheikh Saad Bou waa Ndar naa ngi naan Dakar bangoo ngay lakk Dakar bangoo ngay takk ndax cheikh na cheikh Saad Bou fu mu musa dal ba ngoon leeram gi day bët xayma bi lëkkale asamaan ak suuf leer googu bir na. leer gi nekk ci Seydina Muhammad bul sori mi ngi ci cheikh na cheikh Saad Bou fees ci dell. mu ni ko yow mi jël salaatul fatihi di wérd wazifa suba wazifa ngoon hadratul jumaati def suruti wa yadxulu dina dugg xaawil wirdi ki jël wirdi wi aljannata aljanna wa walidun ay waajuram da leen di yóbbaale mooy ñi jëlul de te nga ñu seex wa zawjatun ay soxnaam kal wuldi ni ki ay doomam kadalika al ashaaru ni ki ay gorom mooy yow mi jël sa doom may ko kuy zikr salaatul fatihi doonte jëloo tariqa bi da lay yóbbaale ci garanti doom la am ci àddina dee ba am 1 an ci biir bàmmeel am centième doom. Allahu akbar. non da xaar. parce que Seydina Muhammad dafa tiit. denc nañ ko ci biir bàmmeel génn na àddina. te loolu boo ko werantee. soo ko werantee da ngay dem ci Cheikh Ibrahima Diouf sama nar rek. dëgg la de moom bar la woon ci néegu soxna kan ndeyam bar la woon bi ko Seera Faal soxlaa la ko jël def ko nit bi ko Seera Faal soxlaa la ko jëlee ca xeetu bar def ko nit ne ko Ibrahima ñu bokk liggéey mu ñëw jamono di waat ci soxna kan doon doomu Adama topp Seera Faal di ko liggéeyal mi Cheikh Ibrahima Diouf sama naar te bar la woon yor bu dëgër naaru góor bi ne tëll di xawlullaahi tell bi génn sëñ Tuubaa ne ma seen iblis muy xawee ko daan na mbër mu fi ma sa ñëw damaa yónnee kii ne kenn doyu ma ci maa koy song dama dellu ginnaaw ni xar muy dañ ngir wut élan riir na ci samay tànk tëll na bett ma ne ci dàqam muuj mu ne wóoy dama teggal nu tàbboo tànk yu ma dugg yaa ci ma sa gën a yaa ci gën a sewle waaye yaa gën a dëgërale mu ne ayee sa minnillahu inda jeewali ibli sa isnaadaytuhu bi yaa wali tubaab bi dafa andi dafa jël gaynde dugal ko fi béréb xiifal ko ba noppi ñëw na ma kaa ñu dem ma tàbbal la ca néeg bee gaynde gi nekk nga mus mettitu dee tey jii ngay xam nan ngay muse mettitu dee pour gaynde la ko boole gaynde gii ci Ndar bukk la ga ca Gabon booy sukuraat dina fa teew di lay ziyaar ne am xarit ziyaar yi ngeen ji wëllëre signal yi moom lay damay rucci sa ruu dinaa ko xool dam kay rucce te néew ba xool yi maamu toog di ko bégal ci aw meloom yeewu jot na éveiller sa conscience dañu lay foo nit ñi yeewu dellu ci alquran ak sunna mbokk yi ku àndul ak yonente bi mbokk yi da ngay perte yow xale bu góor bi maa ngi la koy fàttali yow xale bu jigéen bi maa ngi la koy fàttali yow mi ànd ak sa xel tey déglu teeyal nga bàyyi xel ni ku dul rasulullah bu sama xam baal xel ni caabi àjjana du ñu ko jox ku dul muhammad sallallahu alayhi wa sallam keneen kuñ la ne moo ko yore nax nañu baal xel ni biir bàmmeel muhammad lañ koy tudd turam ci nit ku dul moom duñu la fa tudd ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam war a dem àjjana kan moo tabax àjjana yàlla ndax yàlla wax nañu keneen ku fay duggee leneen lu dul lii. ñaan ngeen partagé vidéo bi bu baax ngeen tapoté ko ñu leeral dëggu yàlla bi.
ok asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Daaru Sunu ñu nuyu baax man sa waay ñii daa mel temps yi dañoo temps yi daa mel ni daa xam luñ laar daa si sa waay ñii temps yi dañuy wax doy na waar de waa kër Sang Njaay gi yaa ni yàlla mosal waaye ñoom de woon yàlla maa ngi Modou Ka maa ngi koy radd fan yi waaye ñoom daal wër dëgg yàlla si doy na waar ndax doy waar la ñu waaye ñoom temps nag xam naa ndax seen gars yi dañ leen sonnal am naa moo tax ñuy wax yoo xam ne wax yu doy waar la ñu wax dëgg yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah Daaru Sunna Cissé bi ma topp Cissé mbaa ndëkk nga rek Cissé yow am nga gars yi façon yi dañuy wax yow comprendre ngeen gisoo am na ay buntu yu nga xam ne soo ko xasee ubbi moom daanaka gàttal rek mënoo koo tëjaat comme lit nit xalaat rek mën na koo si indi dafay fekk ne comme lii njeexit lay doon comme dafay doon jeexit comme samara la doon waaye lu ko meñ ñi dégg mooy gars yi buntu buñ ubbi moom lañ yaatal trop moo tax nit ñi sañ a wax lu ne waaye am na lu nga xam ne kañ wax dëgg yàlla kii moom dafa ëppal moom wax dëgg yàlla kii moom wax dëgg yàlla yal nañu yàlla jégal rek waaye am na ñu nga xam ne nit ñi defoon nañ ko mu alak ren moom ñun ñu ngi def daanaka lu ko gën a yees kañ ñu ngi def lu ko gën a yees de yal nañu yàlla musal rek musal suñu réew musal réew jullit yi yëpp waaye lii moom xanaa yàlla musal ñu rek jërëjëf jazakumullah xayran machaaki gis naa seeni lii sax man dama ko yeexal liir waaye liir naa vocal yëpp léegi macha allah jazakumullah xayran. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cissé alay fay nuyoo mbokk yëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa Cissé lii lépp Cheikh Tidiane moom moo ko waral beneen bi mooy tasawuf tam moom moo ko waral mi ngoog affaire noonu la demee Cheikh Tidiane moom moo fi indi tarixa Tidiane te ñii nii ci tarixa Tidiane lañ bokk kenn mënu leen cee génne soo waxee ne ay yéefar lañ nit ñi ne non non ñu duñu ay yéefar waaw am ñu leen di défendre tasawuf moom moo demee noonu waaw ñoom moom leen neex ku nekk ak la ka neex lay wax ci diine ba pare nag buntu bi ngeen tijji moom moo tax lii ay buntu xaqiiqa ak buntu nan la tudd ay buntu xaqiiqa wala buntu baatin wala buntu zawqu seen genre buntu yooyu noonu ngeen tijji moom moo ko waral mi nga ko ak ay faydook ak ay xutbook gisoo moom day woote ne moom mooy xutbu bi seen caaxaan yooyu noonu donc moom moo waral lii lépp waaw wax ji Modou Kama mënu koo radd wax ji waa ahlu sunna ñoom ñoo ko mën a radd waaw ndax ñoom ñoo nekkul ci caaxaan yi Modou Kama ci caaxaan yooyu la nekk moo tax Oustaz Moussa Cissé démb live bu am solo la ci def TikTok wala ñu yàlla musal ci réer musal ñu tasawuf amiin iyaakum barakallahu fiik axi Tambédou de xel mi dem na bu yàgg waaw donte ne li may wax rek tasawuf moom lu ci waay di gën a soobu rek di gën a tàggale ko sab xel waaw loolu la ndaxte da ngay gis dëgg gis lu leer nañ bàyyi ko fa dem topp ay neen waaw nit nan la mën a imaginer rek ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yàlla moo ko tànn mu nekk xéewal pour jullit ñi wàccee ko si ñun nga ne moom sufiyanke la woon waaw léegi bu dee sufiyanke la woon ban tarixa la nekkoon loolu mooy laaj bi waaw nañ ñuy wax ci ban tarixa la nekkoon murid la woon wala tijaan wala laayeen wala xaadar wala lan wala saazali wala naqsabandi wala seen tarixa yi nga xam ne du jeex te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moomu ñuy wax tuumaal ne moom ci la nekkoon ne woon na ne dina tàqalikoo sama xeet ñoom tàqalikoo kuréel yooyu yëpp safara lañ jëm lu dul ñi nga xam ne dañoo nekk ci lii nga xam ne man ci laa nekk man ak say samay saxaaba
te ku ne xam na ne loolu nag nekkut woon tarixa yi ñu fi tudd nii waaw nekku ci woon benn yoon ok yàlla nañu yàlla musal sàmm ñu wante saxal ñu ci njub barakallahu fikum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokku daaru sunna ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal yàlla aw yiw te di ko sàkku ci yéen di nuyu mbooleem waa daara yi Mouhamed Cissé ñu ngi leen nuyu bu baax Mouhamed Cissé man li ma jaaxal ci yéen te toujours ma koy wax mooy da ngeen di fekk feebar ngeen di wax ci kaw feebar bi nii rek mais du ngeen jéem a xool lan moo waral feebar bi ngeen fexe faj foofu boo defee feebar bi jeex maanaam yow yaa ngi critiquer Sanga Ndiaye yaa ngi ne sax nga ne Modou Kama moom itam mu ngi koy radd waaye léegi naka nga mën a ñëwee di radd Sanga Ndiaye wala nga koy critiquer te Sanga Ndiaye li muy wax da koo doonnoo ci ay nit ñooñu doonnoo ko ci ay nit ñooñu doonnoo ko ci ay nit mu nekk lu ñu doonante ba mu yegg ci Sanga Ndiaye léegi nga ñëw di critiquer Sanga Ndiaye mi nga xam daa bokk ci ñu ko mujj doonu waaye ñam ko doonee moom doo leen critiquer maanaam Sanga Ndiaye lii muy wax da koo jëlee ci sëriñam jëlee ko ci sëriñam tey bu fekkee ne ku mel ni Modou Kama ak ñi mel ni ñoom bu dee dañuy toog di radd Sanga Ndiaye ak ñi mel ni yow ngeen toog naan li Sanga Ndiaye di wax waaye léegi Sanga Ndiaye fa mu ko jëlee nag lu tax foofu moom du ngeen ko laal lu tax alkawlaxi borom asirul akbar lu tax kooku moom du ngeen ko laal même bu ngeen demoon sax ba laal kooku critiquer ko waaw lu tax du ngeen critiquer sëriñam Atijaani borom Jawaahirul Maani parce que ñi ñëpp foofu lañ ko jëlee moom itam Atijaani indiwul lu bees da koo jëlee ci ñi ko jiitu topp yoonu Ibn Arabi yoonu Ibnul Farid yoonu Abdul Karim al Jili ak ñeneen ñooñu itam dañ koo jëlee ci ñi leen jiitu maanaam ba baa ngay yegg fa tasawuf tàmbalee nga xam ne ba tasawuf tàmbalee la pas-pas bi ànd ak moom ñi koy doonante ba mu yegg si ci fii waaye itam tasawuf moom itam da koo jëlee ci ñi ko jiitu ci ñi nga xam ne duñu ay julit bal lu jiitu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy taawiya sinwaa yi wala muy grec yi al aflatoniya ak ñeneen ñi mel ni ñoom wala sax muy al barahimiya bu waa Inde wala léeg-léeg al farisiya perse yu mel noonu nga xam ne pas-pas la bu yàgg ñooñu doonnee ko foofa indi dugal ko ci biir jullit ñi tasawuf jël ko moom ŋàbb ko ñu koy doonante ci biir tasawuf di ko doonante ci biir tasawuf ba mu yegg ci Sanga Ndiaye ngeen ñëw di critiquer Sanga Ndiaye ba pare bàyyi ñële Mouhamed Cissé weñ gaa nga bañee ca màññ xam ke dégg nga ab góom boo koy faj da ngay fexe la waral góom ba nga faj ko su ko defee nga faj góom bi mu wér waaye bu ko ay weñ nekkee di biw nga ñëw di dàq weñ yi te fajoo góom bi fii léegi góom baa nga fi nekk weñ yi dañ koy biw boo bëggee weñ yi bàyyi koy biw nag da ngay faj góom bi mu wér rek bu wéree rek weñ yi dem ndax weñ yee fi indi góom bi xaw ma góom bee fi indi weñ yi boobu. alhamdulilah salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu waaw sëriñ bi ngay laaj nga ne lan mooy sunna boo xam ne ku ko deful am bàkkaar waaw sunna buñ koy wax nekkul sunna bi nga xam ne mooy farata moo nekk ci ginnaaw comme ñu ne lii farata la lii sunna la waaw kay maanaam sunna boo xam ne mooy yoonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle ci sunna par exemple bëri na ay mbir yoo xam ne doo ko fekk ci alxuraan wante ci sunna nga koy fekk te mbir yooyu noonu farata la waaw bëri na mbir yoo xam ne ci sunna nga koy fekk te mbir yooyu noonu farata la ku ko deful da ngay am bàkkaar waaw loolu la kon bul déggee ne sunna rek mooy loo xam ne bu la neexee def bu la neexee bàyyi nekkul loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax ne na ngeen topp sama sunna maanaam topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu farata la waa kay ñàkk a topp yoonu saa sallam topp yoonu sunna yoonu saa sallam mooy da ngay dem toppi ay bidaa te yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne wa sharral umuri muhdasatuha li gën a bon ci mbiri mooy mbir yi nga xam ne dañ kaa sos boo xoolee ci xadis bi loolu lay wax mu ne fa innahu na ngeen xam ne man yais minkum baadi képp koo xam ne dund na ci yéen sama ginnaaw fa sa yara ixtilaafan kasira dina gis wuute bu bëree bëri mooy li ñuy dund tey waa kay kullu xisbin bi ma ladayhim farihun bépp kuréel jàpp ne lam nekk bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwoon ci loolu lay dem nekk te yàlla xam na ne demeewul noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwaatoon tamit ca lam nekkoon lay nekk rek ndaxte loolu njub la ki nga xam ne moo ko tànn jox ko kooku mooy ki nga xam ne moo xam kumpa xam li feeñ mooy borom bi mooy alxakim kon ci loolu lay dellu nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag mu ne comme que problème dina am mooy fa sa yara ixtilaafan kasira loolu mooy problème bi léegi problème bu amee incha allah baax na jërëjëf.
problème bu amee solution moom mooy am léegi moom xam na ne problème dina am jox nañu solution mu ne fa alaykum bi sunnati maa ngi leen di dénk sama sunna waa kay maa ngi leen di dénk sama sunna na ngeen ko jàpp waa kay wante nag wa sunnatil xulafaa rachidin wa sunnati xulafaa il mahdiyin al rachidin ak sunnay xulafaa rachidin al mahdiyin am na ci riwaaya boo xam ne dafa inversé wu quoi rachidin mahdiyin moo ñëw mais fii mahdiyin rachidin la ok kon loolu mooy mbir mi mu ne na ngeen ko jàpp ok tamassaku biha na ngeen ci jàpp biha wa addu alayha bin nawajis wante na ngeen ko jàpp ak seen ay dëgëj na ngeen ko kepp téye ko ak seen ay bëñ na ngeen si moy comme li suñu borom di wax naan wa'tasimu bi xawlillahi jamian wala tafarraqu kon na ngeen moy ci buumu yàlla gi wante bu leen tàqari ko kon loolu mooy mbir mi foofu noonu mu ne na ngeen si jàpp kon nañ wax nañu ci li ñuy jàpp comme problème bi am na wax nañu ci problème bu amee solution bi am na mooy na ngeen jàpp ci lii loolu rek doyoon na ngeen jàpp sama yoon ak yoonu samay saxaaba yi nga xam ne man maa leen yaral sama boobu ñu nekk ñu jub nekk ñu maandu ginnaaw ga nag mu ne wa iyaakum maa ngi leen di téereloo maa ngi leen di moytuloo wa muhdasatil umur mbir yi nga xam ne dañ koo sos fa inna kulla muhdasatin bidaa wa kulla bidaatin dalala na ngeen xam ne lépp lu ñu sos loolu bidaa la maanaam loolu amutoon waa kay lépp lu ñu sos loolu bidaa la wante nag na ngeen xam ne bépp bidaa dalala réer la sànku la kon kooku topp da ngay sànku waa kay kon loolu mooy mbir mi fii kon topp yónni saa sallam farata la waa kay topp sunna yónni saa sallam farata la nekkul kum neex def ko nekkul kum neex bàyyi ko ok loolu mooy mbir mi. waaleykum salaam wa rahmatulah waaw Moussa Cissé ñu ngi lay nuyu baax na nga coow ne alhamdulilah waaw nga ne Sang Ndiaye li muy wax daa am ci kum ko jëlee Sang Ndiaye li muy wax jëlee ko ci kenn Ndiaye daal dafa bokk ci xam nga moom laa wax Camara léegi mën nga tasu dafa am ñaari noonu bu njëkk ba mooy ñi nga xam ne dañuy fi ñu toll ñu ngi jëm tuuma di wax ci tasawuf di leen tuumaal loo xam ne wuute na ak lan mooy tasawuf ak ñi nga xam ne dañoo def inhiraaf ci biir tasawuf ñooñu dañoo bokk ci noonu tasawuf kon Sang Ndiaye mi mën nañ koo boole ci noonu tasawuf ak yéen ñi nga xam ne fu ngeen toll yéen a ngi tuumaal waa tasawuf kon ñaari noonu yooyu mooy yi tasawuf am ndax li ngay wax ne Sang Ndiaye lii muy wax kon dañ koy jëlee ci sëriñam ak kawlaxo yi bu ñu fa bàyyi koo dem ci borom Jawaahirul Maani déedéet ndax lii ñuy wax moom vidéo yi ma seetaan nga xam ne ci ñoom dañoo tiim Sang Ndiaye di wax ci Sang Ndiaye di ko wax yoo xam ne loolu moom benn sëriñam waxul ko kon moom daa bokk ci ñi nga xam ne ñu def inhiraaf rek loolu mooy li fi nekk. Abo Muhammad maa ngi lay ziar waaw léegi dama lay laaj Sang Ndiaye lan la wax loo xam ne mu ngi ko jëlee ci sëriñam jëlee ko ci sëriñam xam loolu question bu simple la léegi moom laa bëgg nga waxal ma ko ak Sang Ndiaye lu tax turam bi ñëpp di ko ŋawte fan yi loolu lan la loolu laa bëgg nga wax ma ko te fekk loolu mu ngi ko jëlee ci sëriñam ay sëriñam jëlee ci sëriñam. waaw asuufi mu ngi lay nuyu bu baax lan la Sang Ndiaye wax nga ne bañ koy ŋawtee waaw xëy na Sang Ndiaye de ay waxam moom bari na waaye xëy na wax ji nga xam ne fan yi moom la ñu tasaare ci réseaux sociaux mooy wax ju bon jum waxati laay wax mooy ne yàlla nit la bal sax Ndiaye la sant léegi wax jooj la wax jooj nag laa ne Sang Ndiaye da koo jëlee ci ay sëriñam jëlee ko ci seeni sëriñ ñu jëlee ko ba ca tasawuf fa tasawuf tàmbalee waaye tasawuf moom itam jëlee ko ci biti lislaam jëlee ko ca grec ya jëlee ko ca perse ya jëlee ko ca indien ya jëlee ko ci chinois ya mooy wax jooj nag Sang Ndiaye wax léegi nag ma wax la fan la ko sëriñam waxee sëriñu Sang Ndiaye am na téeram bu tudd Asirul Akbar daf cay wax
nit ki su ko yàlla tànnee nan lay mel nee na su yàlla tànnee jaam bi daf koy yëgatil njortu ak def-deflu maanaam yaakaar gi ngay yaakaar ne am na leneen lu fi am lu dul yàlla nee na su la yàlla tànnee daf lay dindi loolu day dindi wëxmu boobu nee na jamono boobu nag fa xiina isin yaatihu sarixul xaq nee na jamono boobu ci la ko yàlla di leeralal mbir yi nag fala yara wujudan illa allah du gis dara lu am lu dul yàlla wala yara nafsuhu du gis boppam wala siwaahu du gis keneen wala yara fanaahu bal laa yara illa huwa allahu ahad du gis ak fanaa am du gis daal ku dul yàlla kese lay gis mu ne day bu yeggee foofu du gisati aduna du gisati jeexintal du gisati jëf du gis tur du gis melokaan léegi nag mu ne wa fi haadha al maqaam nee na bu nit ki yeggee ci place boobu yaqulu ana allah laa ilaha illa ana wahdi nee na bu nit ki yeggee foofu nag danaan man maa yàlla amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg kurul man maa yàlla nee na wa haadha min gayri xululin wala ittihaad wala shay'in min sifaatil hawaadis te nee na loolu bu koy wax nekkul xulul nekkul ittihaad nekkul dara ci mbir yi nga xam ne ay melokaanu sosu la léegi nag mu wane ne ki yegg ci maqaamu boobu mu waxaat ca kanam mu ne wa saahibu haadal maqaami kaafirun shar'an nee na maqaam bi ki fi yegg daa weddi yàlla ci sharia de kii wax naan man maa yàlla daa weddi yàlla ci sharia waaye mu waxaat mu ne wa huwa al mu'minu haqiqatan mu ne waaye mooy jullit piir nee na kooku daa weddi yàlla ci sharia de waaye kooku mooy jullit dëgg ndax ki yàlla tànn mooy yegg foofu kon loolu la sëriñu Sanga Njaay wax léegi indi ma xaar ma indi la waat lenn ci sëriñu Sanga Njaay wax amma boo ñëwee ci sëriñu Sanga Njaay mooy Atijaani ci Jawaahirul Maani nee na i'lam anna azwaaqal aarifiina fi zawaatil wujuudi annahum yarawna a'yaanal mawjuudaati kasaraabin bi qiyaa al aaya فما في ذوات الوجود كله إلا الله سبحانه وتعالى تجلى بصورها وأسمائها وما ثم إلا أسماؤه وصفاته فظاهر الوجود صور الموجودات صورها وأسماؤها ظاهرة بصورة الغير والغيرية نينا xamal ne aarifoon yi mooy ñi xam yàlla ñoom la borom sirul akbar wax ne bu la yàlla tànnee daf lay dindil wax mu boobu noonu léegi sëriñam moom Atijaani nee na aarifoon yi mooy ña xam yàlla ñoom li ñuy mos mooy ci jëmmi am gii mooy ñoom dañuy gis ne jëmmi mbindeef yi am daa mel ni ñunux xam nga ñunux boo ko séenee da ngay defe ne dara la waaye boo doxee ba yegg doo gis dara après mu ne al aaya ji borom bi wax ne ki nga xam ne dafa gis njundux mu mar yaakaar ne ndox la bu demee ba yegg xataa isa jaahu lam yajidhu shay'an bu demee ba yegg du fa fekk dara mu ne kon ñoom aarifoon yi dañuy gis mbindeef yi ñu mel ni ñu ndox maanaam da nga koy gis nii mu mel ni lu am la waaye dara amut existé wul mu ne fama fi zawaatil wujudi kullihi ila allah subhanahu wa taala nee na jëmmi am gi dara amu fi dul yàlla tajalla bi suwariha yàlla moo feeñ ci melokaanu mbir yi am wa asmaiha moo feeñ ci ay turam yi dem yi am mu ne wama sama illa asma'u wa sifaatu dara amu fi dul turu yàlla yi ak ay melokaanam li nga fi gis yëpp yàlla feeñ ci turu loola yàlla feeñ ci melokaanu loola bi maanaam xaj bi yàlla feeñ ci turam mu tudd xaj waaye yàlla feeñ itam ci melokaan woo muy melokaan woo mu yor noonu garab gi itam yàlla ji feeñ noonu maanaam li nga fi gis yëpp yàlla moo feeñ ci tur yooyu ak ci melokaan yooyu kon dara newu fi dul turu yàlla yooyu ak melokaan yooyu mu continue mu ne fa zahirul wujudi suwarul mawjudaat nee na li fës ci am gi mooy melokaanu mbir yi am mu ne suwaruha wa asma'uha zahiratun bi suwaratil ghayri wala ghayriya ay melokaanam ak ay imaasam da koo feeñal ci melokaanu leneen maanaam li ngay gis ni mu nekk leneen mooy nit mbaam golo loolu dafay feeñ ci melokaanu leneen waaye yàlla la subhanahu wa taala lii la sëriñu Sanga Njaay wax boo bëggee de ma yokkal la ci ñeneen luñ wax ba baa may yegg fa ma la waxoon
mu nekk pas-pas bu bon boo xam ne dañ koo donnee ci ay donnante ba mu yegg ci ñii. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. yow kenn waxu la doo jullit kenn waxu la doo jullit mais dañ lay wax ne yow bañ nga ko ba yow yoonu tasawuf nga toppoo yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy doo jiitu yàlla ak yonent bi mooy lépp looy def day dëppoo ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def say jaamu yàlla lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sallu kama raaytumuni usalli jullee leen comme ni ngeen ma gisee may julle loolu mooy lu tax mu wax loolu mooy waroo wuuteeg moom ci ni muy jullee yaa ngi dégg beneen bi mooy mu wax ne xudu anni manasikakum jëlee leen ci man seenuk ajukaay kon lan moo tax mu wax loolu yàlla lan moo tax mu wax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana doy na leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royukaay bu rafet lu tax loolu lan moo tax yàlla ne fal yahdari alladina yuxaalifuuna an amri na moytandiku ki juyoog ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim lan moo tax ba tey yàlla suñu borom wax ne wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima ku topp yàlla ak yonentam texe nga texe bu biir yow nga bàyyi fi loolu dem topp Cheikh Tidiane topp beneen waay ba pare nga ne xaw ma lan topp keneen àndut ak topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo koy topp donc moom ngay topp moom donc keneen ku lay woo ci topp ko mooy da nga koy topp ci li mu dëppook yonent bi bu ko defee nga defandoo ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom kenn du roy keneen bàyyi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon mu ngi noonu yàlla suñu borom moo wax ne wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idnillah ab yonent li tax ñu yónni ko pour nit ñi topp ko la mais yow boo fi bàyyee yonent bi nga dem topp beneen waay kon yow aaya boobu nooy def ak moom wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idnillah yàlla waxaat ne wa man yuti rasul faqad ata allah ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp na yàlla ku topp yonent bi topp na yàlla ba pare yàlla waxaat ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah su ngeen bëggee su fekkee ne bëgg ngeen yàlla bëgg leen topp leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla bëgg leen yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa wàcce yonent bi ngir ñu roy ko ngir ñu topp ko waaye it moom wàccewul yonent bi pour ku nekk créé yoon wu la neex juróom fukki yoon yi ak nangam sangam yi yoo xam ne benn bokku ceeg sa morom ku nekk ut say programme teg am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-din da ngeen am ñeneen ñu leen di yoonalal ci diine boo xam ne maalam ya'zam bihillah loo xam ne yàlla joxu leen ci ndigal loolu nga ne moom mooy yoon kenn waxu la yéeféer nga loolu moom kenn waxu la ko kenn waxu la kenn xasu la it groupe bi moom musuma dégg ñu xas la fi mais nag soo waxee lu juyoog alquran ak sunna dinañ ko dajji sànni bi mooy dañ lay saaga ak dañuy xaste mais ku fi wax ay réer di réeral nit ñi dañ koy dénoncer loolu mooy l'islam aywa waaleykum salaam wa rahmatullah waaw sa audio boobu day dégluwuma ko audio bi ngay wax li nga wax ne moom nga wax ne ku bëgg lu leer na def listixaar waaye yow it defal listixaar pour bu fekkee li nga wax du noonu it yàlla dimbali la nga gindiku nga génne ci caaxaan yi da nga ne ñun nañ def listixaar bu fekkee li nga wax mooy dëgg rek waaleykum salaam wa rahmatullah yàlla dimbali la du loolu nga wax yow it ñu ngi lay wax ne defal istixaar su fekkee li nga wax du noonu yàlla dimbali la nga génn ci suufi yanke nga ñëw ci sunna dégg nga yal na la yàlla génne ci suufi yanke indi la ci sunna ay barakallah sunna ci kaw bidaa ci suuf waaw incha allah